ba tamit Yaasin nee ne maa uridu minhum min rizqin wa maa uridu an yut'imun inna allaha huwa razaqu zul quwwatil matin soxlawu ci ñun aw wërsëg soxlawu ci ñun wërsëg ñu soxla ci ñun mooy ñu koy jàmm rek dégg ngeen moom incha allah lépp lu war ci wërsëg moom incha allah da ngeen xemal te mbokk yi day mel ne ñun dañoo fàtte li ñu maam li tax yes moom dañ indi ci àdduna bi des moom ñoo indi ci àdduna bi ngir ñu jaam ko ñoo jaam ngir jaam ko waaye ñun bu ñu xool suñu doxalin day mel ne ñoo ñëw ci àdduna ngir sax déet àdduna ñoom ngir sax bi de ñoo ñëw ngir fàggu lu ñu yóbbu ëllëg dégg nga ñoo ñëw ngir fàggu lu ñu yóbbu ëllëg képp nag ku war ci àdduna bi ñu sol na alku te ku alku sawar ngay mujj kon mbokk yi nañ ci bàyyi xel bu baax te xam ne àdduna gi nekk kër gu sax waaye kër gu jégg la jéggi ngir dem alaxira dégg nga ba toog tamit mu ñëw ci wàllum der mbokk yi ñii tuumaan ñi fan ñii ñàkk seen avenir yoon teg ko à vie loolu bëri na lool te loolu ay tuuma dong moo koy waral wala ay xas te mbokk yi loolu baaxul der dafa foor nekki maam àq moom nen dong nga xam ne yor leen nit moo ci der wala ci tur deretam dégg ngeen kon nañ ko wattu ni ko baax di xas nit ñi wala di jël ak tuum koo xam ne teg ko fenn teew ci kaw ci deru nit watana ak as ngor loolu baaxul nañ koy wattani ko bu baax beneen bi topp mooy jigéen ñi dégg ngeen yoon sa salam dafa dénkaane ci jigéen ñu baax xam ne ñooñu matuñ dégg ngeen Yaasin moom dañu daa jël nit ñi daa jël jigéen ñi da koy boole ak góor ñi ngir góor ñi mottali jigéen ñi ndax ñoom Yaasin moom bi leen bindee dañoo manqué ndax ñoom ñoo leen bindee ci faar te faar ku ne xam ne dafa dëng jubut kon bu yaa dogalee bu yaa dogalee ñaar ngeen nekk kon yow yaa ko war a mottali waaye bu la nga xëy dóor dafay jàppee sa maam ndax jigéen kat avant islam ñëwoon dañ ko xawoon doy dem islam bi mu ñëwee nag da koy teg place am kon ñun nag war ñoo sàmm bu baax place boobu ko islam teg daal di sàmmate moom àq yu baax àq yi nga xam ne mooy war suñu jigéen soxna yi li ngeen képp koo gis muy fase gu bëri da nga xam ne koo du tànniif dégg ngeen koo nekkul tànniif ndax gén sanam nee na tànniif ci ñun mooy nga xam ne mooy ca daqtee soxna rek comme sànni ko mën a gën fase gi bëri na lool dégg ngeen képp koo gis muy fase rek xamal nekkul tànniif jigéen dañ koy jërëm danga war a fexe ba fi nga ko jëlee maanaam fi nga koy indi da koy dàqal fi nga ko jëlee da ngeen loolu moo war ci ñun fi nga koy indi da koy dàqal fi nga ko jëlee loolu moo war ci képp koo xam ne dafa yor soxna waaye tamit jigéen tamit maanaam am na àq yoo xam ne da ko war a matale suñu diggante ak ñoom àq yoo xam ne da ko war a matale muy salal du ko bokk ak keneen ku dul yow da ngeen bu fi indi keneen waaye tamit kër tamit bu fi indi keneen koo xam ne neexu la waaye yow tamit da nga am àq yoo xam ne da nga ko war a matale sa diggante ak moom mooy maanaam li mu sol yaa ko war a jox waaye tamit yaa war a yor ak dundam da ngeen kon jigéen daal da nga koy yërëm da nga koy yiir waaye tamit da nga koy mat kilifa waaye tamit bokk na maanaam ci lim doon digle mooy tamit ñu jàpp ci maanaam ñu fexee jàpp ci sharia daal jàpp ci yàlla bi waaye tamit sunu sanam ndax sang yi li ma wax sànq muy rey geek jël allo jàmbur rek jël tuum teg ko det nit ki ak sàmm suñu soxna yooyu yëpp buñu bëggee am solution bi dañ dellu ci alxuraan ak sunna buñu demee incha allah nañ fekk solution maa farat na vitamin say téere bi moom léppoon ci amul lu baax lu ne téere bu la ko wax waaye tamit amul lu bon lu ne da la ko wax nee na bu fa jaar foofu baaxul kon daal suñu bëggee maanaam société bu baax bëgg ak réewam avancé nañ defaat jukko yi waaye tamit nañ jël téere bi mu nekk suñu lamp bu ñu njëtal yoon bi da ngeen loolu daal mooy solution bi waaye tamit taxoon na daa def seetlu daan ne maa umma bi daal xet bi dañoo war a doon benn da ngeen dañoo war doon benn nag bi ñu waxee mooy lu waay am nga daa koy yéene waaye tamit yow loo am tamit loo am tamit nga bokk ñoom da ngeen loolu daal ci jukko yi rafet da ngeen ba tamit bokk ci fàttali daan tamit seytaane daan ne seytaane moom xam naa moom du mënut daan ne seytaane moom xam naa moom du ñëwaat maam mu mënta changé seen pas-pas mënut a fexe benn ñax jaam yàlla waaye tamit dina fexe ba indi seen bind ay problème seen biir ngeen di rayante di tuur deret waaye tamit di def na nekk su dul noonu kon bu leen ko may loolu di ngeen kon nañ xam ne seytaane moom su dàpp suñu noon yi da ngeen ndax moom yes moom da koo dàq ngir ñun ngir nit ñi da ngeen kon moom dama fexe ba may mel ko bu baax ndax bi ko yàlla dàq dane rabbi bi ma axawaytanii la uzayyinanna lahum fil ard wala ughwiyannahum ajmain
comme que damaa beeloo damay jëlee fii incha allah ñett bi naa ne beeloo naa fexe lu ñu am seen xel di gën ci yow di ngeen lépp lu ñu am ne dañ yaakaar ne maanaam ñoo ko amal seen bopp waaye tamit naa leen taral suuf si naa leen taral adduna bañ jàpp ne dara la waaye fekk na ñu ko dara buñ ci waroo rek dem soora te es mo mi waxtaan daan ne wa qaala shaytaanu lammaa qudiya al-amru inna allaha wa'adakum wa'da al-haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum wa ma kana liya alaykum min sultaanin illa an da'awtukum fastajabtum lii falaa taluumuunii wa luumuu anfusakum maa ana bi musrikhikum wa maa antum bi musrikhi innii kafartu bimaa ashraktumuni min qabl inna az-zaalimiina lahum 'azaabun aliim. dañ ne ba léegi yow qiyaama bañ att ba pare ba ku ne xam fi nga féete seetaan day ñëw ci nit ñi daan leen man kat dama leen dig esum dama leen dig te xam ngeen ne li ñaar ci esum dig mooy nit dëgg yéen nag ngeen topp ma kon nag amu leen waxe yéen bu leen ma yedd dégg ngeen yéen seen choix topp sama yoon ba tey ngeen mujjee fii kon nag bu leen wax dara kon ñu xamee ko noonu xam ne moom iblis moom bokk na suñu ñoon yi gën a rëy waaye tamit moo àdduna tamit bokk na suñu ñoon yi gën a yor ndax ñun ñoo tax ba yàlla borom bi dafa esum dafa génne àjjana dégg ngeen kon ñun bokk na si ay noonam yi gën a rëy waaye tamit bokk na tamit dañ mën a jëlee ci xutbu googu mais dafa mel ne bu ñu ko bee pare doon wane yosam doon wane ne maam message bi xees moom jàllale woon mën na sëkk ndax boobu la ay wàcc daan ne al-yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati ndax déedéet moom lépp lu ñu wan rek wax nañ ko lépp lu ñu war leer na ko kon daa mel ne maanaam doon leeral tamit maanaam ne diin fa la yem waaye tamit doon joxe xabaar bu naqari xabaar boo xam ne doon leeral ne incha allah yu salaam moom li xarit si àdduna bëriwut mu doon lu tis lool loo xam ne saxaaba yi mën koo dégg waaw mu doon lu métti lool lu tis lool kon daal lii bàyyi nii xut bàyyi nii maanaam des na lu bëri nag des na lu bëri maanaam képp koo jël rek ma ci am sa jàngat bopp waaye tamit say xaar bopp dima daal mi ngi noonu moom yoon bi moom maam su bëggee société bu baax bëgg réewam avancé bëgg tamit suñu doom suñu doom buñ màggee doon ñu jëriñ seen société dañuy fexe maanaam jikko yu baax am réew ñaari ñoo koy doxal muy jikko yu baax ak xam-xam mi ngi fi bu xañeen amee rek baax na te mi ngi fi waaye jikko yu baax yi moom kenn mënu kaa defal yow yaa fexe am jikko yu baax bu baax nekk ci réew mi jikko bi baaxul moom mun ñoo wax président bu mën a am mun ñoo wax ba réew avancé loolu moom nekk teel suñu bopp bi xam daal bu ñu bëggee réew mi avancé dëkk société bi doon société maanaam société bu baax léegi wàññi ko fi lépp lu bon wàññi ko fi lépp lu ay wàññi ko fi dañuy fexe jàngal suñu doom ak tamit fexe leen yarub islam loolu incha allah bu ñu ko defee moom dana am société bu baax waaye tamit kon nag dangeen nuyoo bu baax dangeen nukkalaat waaye tamit dangeen wax ne lépp lu fi dëng nga xam ne su ñun la ñun ñu manqué ñi ak coono koor gi waaye tamit lépp lu fi jub rek dañ xam ne maanaam ci tawfiix yàlla ndax moom may xal tawfiixam ma ko dëppale ci ku ko neex waaye tamit di ñaan yàlla mu boole ñu ci ma ne allazina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana ulaa'ika allazina hadahum allah wa ulaa'ika hum ulul albaab wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ramadan